ñu nettali ko njool màkk mooy leen ana des ci yàpp bi ñu ne ko mu ngi ñu jox ko mu lekk ko ñu xam ne araamalu ñu lekk gi rey gi la ñu araama waaw kay nattu booba bañ ko nattoo waa kër Muusa yàlla da leen jàpp moo tax mu ne leen maa ngi leen di yégal ne la yewlu woon na ku mu dina leen nattu ba xam di ngeen def wala du ngeen def ku yey nattu allahu yàlla ci lan bi shay'in ci gàddu rab ci gàdd goo xam ne mi ne shay di ci rab la yuy doon yoo xam ne tanalu mën ngeen nee na jottali ko sax ay diikum seen loxo mën ngaa yóotu jàpp warimaakum wala nga sànni xeej mu dal ci seen kaw ngir jegeñ leen maa def loolu ñuux leen rab yooyu ngir li yàlla ma xam laaw yàlla ana man kan ci yéen yaxaafuhu dina ragal yàlla ba li mu jekkoo gaa yi du ko laal bil xëy bi ci fan fa mu ne te daa ko tey lu laal baada saadika ginnaaw ba ma ko teree te armal fa loxoo ñeel na ko ko asaabu nduma alimun yi duñu mitital mu ngi koy takkaraaru nag yaay wala si na amanoo yéen gaa yi gëm yàlla taqatuloo bu leen rey shayda rabu jéeri wa antum te mbir moom yéen uruman ngeen di way armal soo xasee armal aj wala umra lu la rab jegeñ te di rabu jéeri amula droit rey ko maa ngi leen di wax nag ne wa man qataluhu képp ku rey naw rab minkum ci yéen jullit yi te fekk booba mu armal ba noppi bi mu ko defee mutaammidan moo ko tey def ko su la neexee nga teggi génn masque tanwiin yi dafa jasaawul yi bu la neexee nga bàyyi ko ci soo teggee génn masque gi nag da nga koy laafal kay sa kanam fa jasaawu misla maa qatala ngay wax kon wala nga bokk fa jasaawun war na ca waa yooyu fay lu muy fay mislu ma lu tolloog la nga xam ne xatala rey na ko ci fan da koy jële mi ne naimi ci jur yi ci kër gi soo reyee bànjuli nga fay giléem soo reyee biis nga rey xar nga fay xar boo reyee koobar nga fay xar soo reyee biis nga fay béy soo reyee naat nga fay ginaar waaye nag yàlla ne na bu fekkee ne ujaaj bi def na faute boobu rey na rab ba ñu war ko indi pénc mi atte ko dañuy oo rëbb bu xam mànda xay rab bu nekk ba mu tollool ndax rab bu ne ci àll bi am na ci kër gi wa nga rey ci àll ba nag mu tolloog moom ci kër gi moom nga koy fayee fa jasaa'un war nag pay fa ali maanaam jasaa'un mu jeex nga jël misluma mu bañ cee topp wala nga teggi mas gi gëne fa ali jasaa'u misluma la foog mu joxe lu tolloog la mu reyoon gis nga ko armal dafa am ci saaba yi bés ñu toog ci kaw di waxtaan xam nga léeg-léeg nga gis ci gàmm yi wala fenn muus mu juux ci nit ñi gëlëm di tëñ benn njombar juux ci biir gaa yi fekk ñoom ñëpp dañu armal ku mu tëb rek nga bank sa loxo ak sa tànk ñeme ñoo ko laal benn waay bu dëgër bopp na ko muus ñu ne ko yow da nga armal bàyyil mu tëb bàyyil mu tëb mu téye njombar li ba njombar li tëb yuuxu mu téye ko mu tëb yuuxu njombar li saw mu door koo bàyyi tere yi ne naka ko bàyyi rek picc mu réy jóge ci asamaan ne ci kaw bëpp naan ko bëlëm ba mu jooy saw mu door koo bàyyi su fekkoon ne waaw bu fekkoon ne dëgër na ba passé saw ba njombar di passé saw moom it bala ñu ko bàyyi mu passé saw de waaw doo dog sewee boo fakkataloo doo ko lelli doo watu xanaa nga amee kabi yàdd mbaa ñu xaañ la doo dindi kawar booy wat foo gisul ndànk ngay def booy sangu ndànk ngay def doo dindi kawari poqataan bu kawar rotee ci ngay def ku bëgg sikkim def nii ba mu topp sa loxo bu dee benn xaf na too la war bu dee ñaari xaf na bu dee juróom saada lay war su fekkee ne da nga lellil we noonu su ma tee fukk nag da ngay dal di joxe gàtt ndax dafa am kafaara ak fidyatu ak kafaaratu ak hadiya yooyu ñetti gàtt ñoo topp ujaaj nu def aja ngi ci aj faman ihtada ba'da zalika ginnaaw ba mu xamee tere gi mu dem def ko fa lahu azabun alimun passé woon naa fa waaye yaa ayyuha allazina amanu la taqtulu shayda wa antum urumun wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jazaa'un mislu ma qatala min an-na'im
buñ koy xayma nag yaxkumu dana xayma bii ci la tolloog la mu rey ñaar ñoo xam ne sa lay ëddalin ñaar ñu màndu la ñu minkum ci yéen te ànd ak xel te mën a xayma su ko defee ñu ne kii de li mu tollool mooy nangam waaw ma ni gàtt ba nga rey ba ngay aji ba ñu condamné la nga war a fay gàtt fooy rey sa gàtt boobu mu ne hët yét day doon hët yu boo xam ne fokk baalixa kaabati am ci lu war a mën a àgg ca fa ñu fa ñu alaale rey ndax uurumi kaaba gi yëpp kenn du fi rey dara bu la fi lëf mu ngi mel ni ormay jàkk yi boo ci duggoon masalan seen melentaan yoon mayu la nga rey ko su la màtte it mayu la nga rey ko non mayu la nga rey ko mayu la it nga fab ko sànni ci biti ndax sànni ci biti it day bi jëg dee jàkk bërëbu yërmande la palaasu yërmande kenn dafa buggal du noonu fokk mu dem loolu su ko amul moom itam kafaaratun war na ko kaafara gën a mooy day taamu masaakiina lay doon ñami miskin ñetti miskin ku ne mu jox la mudd su ko amul nag mu nag su ko amul mu def lii xaadalu saalika lu tollook loolu lu tollook la mu waroon a joxe moom lay woor siyaaman ciy fan aw adlu saalika wala lu tollook loolu xadlu mooy firi remplace mooy firi yem lu yem ak mudd yi lay woor siyaaman ciy fan mu bu ne mu waral ko bés xam nga lu tax li yesoo xa ngir waa jooju rey li ñu tere woon ne kenn du ko rey mu jéem a mos wa baala amri tiisu peyug la mu def ndax lu ci ne tiis na génne xaalis tiis na diis na lool cib denc or day wàññi yaram maa ko piñee nag ngir mu xam ne li mu def li ma tere kenn du ko def xafaa baalaate ne laaw yàlla ama salax la jiitu woon ngeen armal de rëbb te alxuraan waxagul waaye wa man aada ku ko dellu defaat ginnaaw bi alxuraan waxee fa yantaqimu dana ko duma laaw yàlla min u ca waa jooju te war ngeen a xam ne walaaw yàlla kat asisun aju nat la ñu kenn dul na tonteeg moom sonti xaamin di koo xam ne ku tari dóor la mu def terewul nag uhilla daganaleef na lakum ñe leen saydul bahri napp ci biir géej bu fekkee ci bato nga nekk di aji yor sa xiir mën a batu aayul nga batu ci biir géej gi ni ma leen araamale rëbb ci jiiri ji ni laa leen daganale rëbb ci biir géej gi rëbb ci biir géej dagan na ak lan wa ta'amuhu ak lu géej yàbbi te dundatulit dagan na ngeen def ko ma taa an mu def yóbba lakum ñe leen dagan na itam li sayaara te ñeen ñiy wayaase toppa tefes gi luñ fa fekk géej yàbbi ko doon te fekk ñu ci guru it ñu lekk ko wa urima araamal naa nag aleykum ci yéen da koy takkararooti rek ñeenti yoon te feeñal na fi araamal rëbb te armal ci juri ci àll bi wa urima tereef na aleykum ci yéen julit ñi seydul barri rëbb yi rabu jéeri maa dumtum fekk sax ngeen uruman di laxasoo seen armal yooyu le maa dumtum uruman urima aleykum seydul barri mën naa doxe ñaari bool wata ko ragal leen laa yàlla kan la si mooy ka nga xam ne toujours def na jiital leen yéen ñépp ngeen teew ci kanamam bés peñ jaala def na mu jël na am na ñuy firi ci lu xam ne shara mais amul fenn min dëgg la min asmail mutaqaarib dafa am tur yoo xam ne ay lasma yoo xam ne dañuy jegeñe boo xam ne bi bu ci ne mën naa firi moroom ma ni ki saara jaala xaama kaana waaye kii dañuy bañ ci luxa arab piir ñu firee jaala shayara mu jël na maanaam jaala def na laawu yàlla lan alkahbata néega bële am ñeenti koñ kaaba mooy néeg bu kaare maa ko def albayta mu di néeg araama bu di bu ñu ormaal xam nga lu tax xiyaa man ngir jéem a féetalee jaamu waaye nit li naa si nit ñi
maa ko def garanti ko ci ku fa jubale looy def dina ko nangu ak lan def naa ci fukki weer yeeg ñaar ñeenti weer yoo xam ne dañ leen aramal kenn du ci xeex wa shahra ak weer al arama mu di sol heqda ak sol hijja ak muharram ak rajab sol heqda xaaf gi mën ngaa jaar ci suuf ne heqdata mën ngaa jaar ci kaw ne aqdata wa sol hijja mën ngaa jaar ci suuf mën ngaa jaar ci kaw mais bu dee bële jaar ci kaw a gën bu dee bii jaar ci suuf a gën sol aqdate gën a wér sol hijjati wa rajab maa def loolu xiyaaman lahum bi annahum qitaalun fii maay tere ku ca maa ko def muy garanti wal hadiye hadiyu itam def naa ko muy garanti bu ko kenn laal wa xalaida ak xalaida nit koo xam ne dafa ràngal boppam dañ daan def bu jëkk booba ñuy dogalaate dafa bari mais lu bokk ci kaaba gi kenn du ko laal ñu daan def booy voyage dem ci garabi kaaba yi dagg ci lépp te kaayoo ko pour ñu xam ne da nga ràngal sa bopp ci lu bokk ci kaaba gi la ngay sori kaaba ga ormay kaaba gi nga yor kenn du la laal mooy xalaida am na ëtt yoo xam ne itam seeni borom bu fekkee dañuy dem masalan ba war a àgg fi nga xam ne mooy Udaybiya wala ñu dem bay àgg Tan'im place armalukaay wala ñu dem ba dëkk mal Muna ñu karante feebar am ñu karante ujaaj waruñoo mën a àgg gàtt yi ñu yoroon te muy hët yu daf ci am yoo xam ne dañ leen di defal ràngal mooy nga dem ca jegeñ ba ca weti càmmoñ ba xotti ca numéro fab aw dàll la boole ko danaa takkal ko ci loos pour ku ko gis xam ne kii xalaa ida la te xalaada dafa araam lu dul nga daje ku néew doole ku doon aju lof am na droit war ci ba muy demee yooyu yàlla la neex mu jukki ko ci yëfi tere ko du dëgg saalika yii ma la tudd li tax ma tudd ko pour li tax la moo ngeen xam ne dara ump ma ndax foog ngeen ne waru maa xam bi giléem foog ngeen ne waru maa xam hadiya foog ngeen ne waru maa xam xalaa yi dama faf ko tudd nag li tax la moo ngeen xam ne ana laa naka yàlla yaalamu xam na maa fi samaawaati li asamaan yu juróom-ñaar lu sew lu mag lu ndaw wa maa fi la dak suuf juróom-ñaar bàyyi ma nit ak it wa ana laa ngeen xam ne borom bi alimun xam ne bi kulli shay ci lépp lépp alimun xam ne lii yëw na seen diine waalamu xam leen boole ci li ngeen xamoo ne an allah buur bi tere di santaane sadidil iqaab ku tar jiy dóor la wa an allah ngeen xamaale ne yàlla xafuurun rahim waaw li tax mu jëkke ne ngeen xam ne yàlla borom doole la te metti ne duma door a wax yërmande dafa jóge ci mbiru am ak mën-mën am ak mën-mën nag mën naa bewloo nit moo tax mun a tiiroo attention bi mu nettalee rey giléem ak fi ñu koy reyee ku koy joteeg noonu mu ne nag am bi ngeen am ba mën loolu bu mu tax ngeen continuer di tooñ yàlla pour mën naa fay li mu laaj déedéet sedi di xeqaab la de mu bañ itam ki néew doole naagu mu ne ginnaaw loolu it wa anna laa xafuurum ku mën a jéggalele ay xaritam réew yi mën ku mën a ndànkole ku ko toon sa dégg dootul demee noonu dootoo siggi polome sa jóg du gaaw waaye meloon nii daawaati jéeg mel ko daawaataati jéeg mel ko daawaawaataati jéeg nar ko mel ba faw yàlla rek la taar bu sax dàkk te du soppee ko faw li lay alhamdu taar buy dog naw te sax dàkk te soppeeku li lay ñeen la yàlla dom xamula ko la si mooy ka nga xam ne xalaqa moo bind samaawaati asamaan yi juróom-ñaar wa arda ak suuf lu tax asamaan yi ñu di ko def ci tur jàmm di wax ay asamaan te duñu wax ardiina lu dul benn yoon wala ñu wax mislahunna tudd chiffre bi te duñ leen tudd ay asamaan lay wax suñ borom dafa maa bind asamaan yi du wax maa bind asamaan si ne maa bind suuf si te suuf di juróom-ñaari asamaan ni asamaan nekk juróom-ñaari asamaan lu tax loolu li ko waral mooy asamaan
daf dul benn melo bu ci nekk ak façon bii sabar jadda la bii addit la bii luulu la comme bokku ñuy couleur nag fokk ñu def seen ak fasanti ko suuf nag benn melo rek la ba suuf yi juróom-ñaar benn taawi la nga ñii na déedéet asamaan dafa tegloo nii kon jàmburante nañu suuf nag tegloowul dafa tàlli rek di dem amul bu féete suuf am benn bu féete suuf dafa tàlli di dem moo tax kii toujours ñu indi jàmpo bi kii ñu di ko indil mufrad samaawaati wa ard am na nag fu mu wax ne wa min al-ardi mislahunna foofu tuddul teglee yu nesilu naka la ko wax ci suuratu Taxaabun wala Tahriim te genn na mu defanteeg ñoom wàcc jaar leen ci mbiri kooku ñuy wax Saalixu ñëw ci Huudin ñëw ci Saalixu ñëw ci Suhaybu di ku ne ba mu fa yónnee nga dëgër bañ a dégg ndigali ka mu yónni na mu defanteeg yow di ko wax rek ci saar wi ak saar yi ñu passé di gën di jàjj Quraysh di leen won ne duma naa ñu leen ëpp te seen tànki ñooña ngeen jaar yéen nag njuumte warul yoon a dar ndax yéen a ngi dëkk ci réew moo xam ne su ngeen woyaasee droite mbaa ngeen woyaasee gauche di ngeen romb ak gent yoo xam ne ñàkk dëkke woon leen ëpp doole fuuf te ñàkk déggal sama ndawal la tax mu gent teen yaa ngoox tooyatul baat duggatu ci bâtiment yaa ngoox indootuñ ci waxu maag di ci fanaan kon nag wàcc naa mu mel ni daf ne wàcc naa dal di commencé nag ci Égypte bi fi ñu taxawoon démb affaire baa ngoox wala qad wazzalnaa leeralal naa ñeel Quraysin ak ñi mel ni ñoom leeralal naa lahum ñeel leen leeral bu leer lan alxawla yu'minuuna dinañu dëggal bii ci alquraan ne nañu aaya baa ngi wàccoon ci mbooloo moo xam ne yahud lañu yu gëm alquraan niki Abdullah ibn Salaam ajit ay nasara yoo xam ne dañu jóge woon Absa ñibbisi ñenn ñi jóge woon Saam ñëw fi Ibn Abbas ne na nasalat fi samaaniina min ahlil kitaab aaya baa ngi wàcc ci juróom-ñetti fukki nit yu bokk ci ahlil kitaab moo di waa Tawreet ak waa Linjiil arbauna ñeen fukk ya min Najraan ñeen fukk bu jógee ci juróom-ñetti fukk defe naa ñeen fukk ci des wa isnaani wa salaasuuna fanweer ak ñaar ya ñu ngi bokk Habsa fanweer ak ñaar bu jógee ci ñeen fukk defe naa juróom-ñetti cay des ba samaaniyatu juróom-ñetti yi nag min ahli Zaam ñoo bokkoon Saam yàlla tagg na leen lool dañu ñibbisi woon nag ba Jaafar di ñibbisi ànd ak moom yàlla tagg na leen ne ne lesiina gor ya nga xam ne ataynaahum jox nañ leen kitaaba xam-xami Tawreet ak Linjiil min qabli jëkk alquran hum ñoom yu'minuuna way dëggal lañu bii ci alquran ndax gisoon nañ ci Tawreet na dina wàcc xamoon nañ ne Muhammad dina ñëw ndeysaan ay gor la yoo xam ne wa izaa yutlaa ndéem ñu ngay nettali di jàng alayhimoo ci seen nopp alquran xaaloo ñu ne nun day amana dëggal nañu bii ci alquran ne innahu naka téere bi alxaqu lu sax la min rabbinaa jóge suñu borom te sax du fii lañ ko gëmee de inna kunna min qablihi muslimin nangu woon nañu lu jiitu wàccuk alquran ci téere yu jëkk ya yàlla ne ulaika gaa yi gëm Tawreet dox gannaaw gën alquran ulaika gaa yi gën Linjiil dox gannaaw ñu gëmaat alquran yu'tawna def na fay leen ajrahum seen pay marratayni duubali fay ku gëm benn téere dañ leen fay gëm gi ñu gëm Tawreet fayaale leen gëm gi ñu gëm alquran dañ leen fay gi ñu gëm Linjiil fayaale leen fay gi ñu gëm it alquran dinaa leen fay loolu bi ma sabaru ngir muñ gëñu muñoon ci jëfandikoo santaane ñaari téere yi ay gor lañu yoo xam ne wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata wa yadra'una
dana nu jéem a saafara lu ñuy saafara sayyi'ata jam-jami bàkkaar luñ koy saafara bil asanati ci peinture jooni jëf ju yiw jamono boo xamee ne lu ñuy wax bàkkaar jam na leen ba muy nàcc dañuy dal di daw ca saasa uti jëf ji yiw foroote ko ca mu rey ko ni peinture joon di ree jam-jam bu bees mbaa kenn ki alcool waaw ñoom sàgg nañu aussitôt plaisir am aussitôt ñu uti médicament aussitôt ñu daal di ko faj waaye dara woona ñu ngay saafara lan asiyata jam-jam ba moom bàkkaar la mbaa wax ju ñaaw bel asanati ci jëf ju rafet ju ñuy wax peinture joon bu ñuy wax jëf ju rafet wala ki nga mujjee wax léegi alcool te it yamuñu foofu gëm nañu ñaari téere yi muñ nañu jëfandikoo ñaari téere yi xam na nit matul waaye fu leen càncaay daje rek ñu teg ca yiw yemuñu ci ànd ak nag wa yunfiquuna ñu ngay saraxe mimmaa razaqnaahum ci ma leen wërsëgal ñu ngay coppati ca la ma leen wërsëgal di leen ko saraxe wa isa sami'u ndéem dégg nañu lax wa xaste bu jóge ci yéefar yu bokkul ak ñoom diine wa isa sami'u ndéem dégg nañu léggal nañ leen lax wa saaga bu jóge ci ñi ñu bokkalul diina aharadoo ñu du mooyu an fu ci ñàkk tontu teg ñoom duñu tontu saaga duñu tontu wax ju ñaaw xam nga lu ñuy wax waxaaloo dañuy wax ña leen wax ju ñaaw na leen lanaa ñeel nanu amaaluna sunu payu jëf ëllëg du ngeen ci mos yéen it wala kum ñeel na leen amaalakum seen payu jëf ëllëg salaamun mucc ci sunu làmmiñ daal aleykum dina leen dal bii salaam du salaamul nuyoo di ngeen mucc ci sunu làmmiñ ñun xaw ma fu ngeen di dégge lu ñaaw ak lu naqari waaye du doon ci sunuy làmmiñ ñun